léegi nag nan ngay def ba bëgg yàlla ak ragal ko loolu alxuraan leeraloon nañu ko mooy jihaad ak sa bakkan waaye jihaad ak sa bakkan dañ koy wax ñu bari déggin wi ñu ko déggee baaxul dañuy jàpp ne mooy nga nekk fii doo lekk doo naan di sol yére yu taq nangam ak nangam bokkoo ci nit ñi est-ce que loolu mooy jihaad ak sa bakkan xam nga loolu day mujj yow da ngay génn ci nit ñi far benn te loolu taxutoon yàlla kere nit ñi yàlla nit ñi dañ leen kere pour ñu ànd doon benn da nga am ci anam nga gën a rafet kon jihaad sa bakkan googu nag nan nga koy defee moom lañ am régime boo xam ni moom lañ leen waaj a tegal ñeenti jéego la yu gàtt yoo xam ne yow li muy jël ci sa temps du mat sax 30 minutes du mat sax 30 minutes li ci des lépp liggéeyu xel la ak xol dañ la ko wax léegi ci anam gu gàtt insha allah boo ci jaaree diir bu néew nga gis ak soppi ko ci sa xol diir bu néew nga gis ne yow yàlla am na foo ko teg diir bu néew nga gis ne yàlla bëgg nga ko te boo ko bëggee dana tax lépp lu aju ci moom da nga koy bëgg da ngay bëgg nit ñëpp ku gën a jege da nga koy gën a bëgg da ngay bëgg Seydina Muhammad da nga xam ne yàlla ci moom moo ko yónni moo ko tànn alayhi salaatu wasalaam da ngay bëgg Sëñ Tuubaa ndax da nga xam ne Sëñ Tuubaa mii yàlla ci boobu moo ko tànn da nga am jegeel ko boppam allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min an naas yàlla day tànn ci ay yónent waaye di tànn ay jaamu itam jegeel leen boppam Sëñ Tuubaa mii ci la bokk waaw léegi ak yeneen ak yu bari yoo xam ne da cee ànd te ba sa dund day neex fii ci àdduna sa dund day neex ci àllaaxira yooyu yëpp dana ci ñëw insha allah mën nañoo yemale foofu xaaj bu njëkk bi ngir dugg ci nag jéego yooyu jéego mu njëkk bi ak ba ci topp ak ba ci toppaat insha allah ngeen toppanu noo ngi ci ñëw ci kanam niñ leen ko déggee woon rek ñeenti tomb yi nga xam ne ñeenti jéego yi nga xam ne képp koo xam ne yàlla defal na la tawfeex yi